أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yëpp noo ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikhul Khadim ñaan yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba li mu naalal lislaam yëpp mu àggale ko ñaanal ko mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp sunu boroom yàggal leen ci kanam njaboot yi te wéral leen ba li ñu naal ci lislaam nu yàggale ko waaye di beral ab nuyoo xalifa maam Thierno Ibrahim borom Daarul Moxti muy Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo wuutu Serigne Abbas ci bu yàggul ñaan yàlla sunu borom kàttanal ko ba li ko magam yi jiitu woon yëpp naaloon mu àggale ko ak mboole njabootu Cheikh Ibrahima gi yëpp noonu la ñu koy ñaanale Serigne Moustapha Absa xalifa Cheikh Mouhamadou Awa Balla waaye alhaji maam Thierno ñu nekk ci bopp njabootu Serigne Cheikh Awa Balla di sunu wasila di nuyu Serigne Khalilou Rahman mi nga xam ne mooy xalifa Sidi Mahamadul Maxtaar ñuy sunu wasila te wàcc bu yàggul rek di ko dollee ñaanal di sàkku àdduna bépp mu ñaanalal nu ko sunu borom dolli ci moom ngërëmam dolli ci moom yërmandeem ak njéggalam di siyaare njabootam gi yëpp jaare ko sëñ Xalil mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi waaye jëwri nañ sëriñ Sidi di sant ak nuyu sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne wax nga ko léegi sëñ Pape Cheikh ñi nga xam ne yabal na leen fi ngir nu ànd ak nun ci jataay bi loolu lépp ak baaxam ak bëgg sëriñ bi rek moo waral loolu di siyaare kilifa yi ci yoon wi yëpp xaj na bu ñu demee ba ca kanam danañu mën a tudd ñu bari waaye nag di nuyu Sëñ Abdou Lahad Diouf mii nga xam ne moom la ñu bokkal jotaay bi ñu sunu mag moom it di suñu lépp ñu di ko ñaanal yàlla suñu borom dal di koo jàppale nuyu nag waa kër gi tàmbalee ko ci président Youssou Ndour di ko ñaanal yàlla gën koo jàppale bu baax te dimbale ko noonu lay nuyoo Birane ak Njaga ak Buuba maa ngi wax léegi kii na ko Birane ak Buuba ma ne leen xam naa damay bëgg a par dem ci Yuusu rek ndax ginnaaw nee na sama waay te moom mooy gën a kii waaye kii nee na ma bul def loolu Buuba nee na ma loolu moom bàyyi ndax maa ci jiitu maay première fans bi kon maa ngi koy nuyu di nuyu sama xarit bi sëñ Pape An moom ku baax la fa ñàkk ki ñaan maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal ci yiw gi li nga wax lépp ci yow rek la nekk lu waaye amul rek mënuloo ko joxe li nekk ci yow rek ngay génne kon yow it maa ngi lay sant ak sama sëriñ bii ma feggool muy sëñ Mamor Mbacké moom di kilifa ku xam yoon wi xam maam borom Saam moo ko sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp nga xam ne sëñ Abdoulaye yàllaay buur mooy seen xalifa ko ñaanal yàgg ak wér Pape Cheikh maa ngi lay nuyu ginnaaw ñaari wàll lañu kon maa ngi ñëw ci nuyoo bi ak bokk yi nga feggool Alaaji Ndoy Baan Garmi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax Modou Ndiaye ak soxna yooyu ngeen feggool ñoom ñëpp maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi di leen ci ñaanal yàlla defal leen ci tawféex defal leen ci ndimbal ba yiw yi nga xam ne day wàcc ci jataay bu ñuy waxtaanee baax yàlla wàcc ko sunu kaw ñun ñëpp loolu noo ngi nuyu it Cissé moom it ci jokkale gi ak kilifa yëpp ak mboolem mi yoon yëpp ak Sénégal gi yëpp ak adduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare bu baax mbokk yi ñu seetaan noo ngi leen di dogal ngànt ci waxtaan wi ñu bëgg a tàmbali ak yéen dafay thème boo xam ne thème général bi mooy cofeel gi dox ci diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak liggéey bi mu ko doon liggéeyal ndax cofeel bu amul dara mënta taxaw wallaahi mais boroom xam-xam yi dañuy wax ne al mahabbatu hiya asaasu taa loo ci lu tegewaat ci lu sëñ bi jëf ci digganteem ak yonent bi rek cofeel la ko waral kooku nag bu ñu dee waxtaane loolu muy cofeel gi moom
ci yonent bi alayhi salaatu salaam da ngay xam dëgg-dëgg dayoo bi cofeel am ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko sëñ bi dunde ci biir ay waxam biir ay jëfam ci biir comportement am loolu tax mu mën a àttan yan bu rëy bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay yu wuute yu baree bari dañuy wax ne wax nga ko léegi sëriñ bi defe naa amul wenn dàkkantal wu gën a rëy ci moom abdullahi wa xadimi rasul te loolu mooy ñaari tool yi fi nekk toolub al ibadatu ak alxidma te mooy jaamu yàlla ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy atiiu allah wa atiiu rasul topp leen yàlla topp rasulullah nit ki toppam yàlla mënta rafet te jaarewu ko ci li yonent bi alayhi salaatu salaam indi moo tax suñu boroom wax ne ku topp yonent bi rek topp na yàlla wa man yuti ar rasul faqad ataa Allah sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa amul genn yitte amul genn bëgg lu may jëm rek ci boromam defe naa amul lenn luñ koy mën a dàkkantale lu dul loolu ba mu feeñee ci béréb bi mu feeñee di bérébu xam-xam bérébu alxuraan bérébu diine bérébu sàmm bérébu yitte ak sell ak jëm ci yàlla dafa am taxawaay bu rëy na xam ne ndeke ngir mi ak koom mi ak mucc gi ak texe gi ak raw gi ak xettiliku gi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne kon ku buur ci yonent bi nga war a buur jëm wallaahi ndax mënee su la egg ci yàlla te jaarewuloo ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu jëlee tomb ñaar yooyu rek du waxuma jataayu tay bi waaye li des suñu àdduna lépp mën nañu koy waxtaan muy cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam wax naa la léegi na la cofeel mooy fondement ak topp lépp lu mën a doon support yi ko ŋànk ba mën a dëgër ci cofeel lay nekk defe naa bu doon ci lu jëmul ci yàlla sax ki bëggul dara ci àdduna mënta sonn ci la mu bëggul waaye defe naa ku bëgg dara loola jaral la te bëgg yëpp bëgg yàlla ci gën ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu nag mbooleem gaa ñu baax ñëpp ci lañ dawoon jëm nga xam ne bu jëkkalante wun wogosu wun jëm ci lenn lu dul cofeel googu lu tax ñu jëm ca dañ ne mooy cofeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xuutul xulub wa gidaawul arwaax allahu akbar maanaam bu fekkoon ne xol aliment bi muy war a dunde pour mën a dund mooy cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasallam ni muy dunde la xol di ci tabal ay leer noonu lay dunde la ruux moom sopp yonent bi alayhi salaatu wasallam sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne dañuy wax ne képp koo xam ne amuloo ko wala iyaadu billah yaa ngi dox ci lëgg-lëgg lëndëm ci géejug lëndëm dañuy wax ne sax ku ko ñàkk bu ñu lay tudd mën lañ laa limaale ci way dee yi maanaam ndeeluy dox mooy ku xolam sallallahu alayhi wa sallam nekku ci kon cofeel moo jiitu ci lépp lu mën a doon cofeel googu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi nga xam ne sunu boroom bëgg na ko yonent bi alayhi salaam moom ci jëkk xam ne nit mënatu la tagg wala nga bëgg yonent bi lu toll ni ko suñu boroom bëgge ak ni ko suñu boroom tagge ndax bëgg koo tax li mu bind ci mbindeef ni mu toll mu tànn ko ne ko yaa ma gënal kon cofeelam rek a tax waaye cofeel gi mu am ci moom moo tax mu doxale ko digganteem ak mbindeef yi nga xam ne lu mu leen jët moom yonent bi alayhi salaam na ngeen ko jàpp waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi mooy seen roy téefit bi nga xam ne ci ngeen war a roy moom alayhi salaatu wasalaam yonent boobu nag cofeel gi nga xam ne moom la gaa ñu baax ñëpp doon am ci moom am ci yitte xam ne yoon yu ñu war a jaar pour mën a jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sopp ko cofeel nag mooy aju ci dara rek nga xam ne boo ko gisul mu wéetal la wallaahi boo ko gisee wétali ko boo ko ñàkkee mel ni ku nekkatul allahu akbar mooy li nga xam ne it boo ko amul xol bu dëkk ci ay lëndëm ak njàqare ca ngay nekk nga xam ne ab cër la bu rëy ci doomu aadama ngir mu mën koo dunde
cofeel googu nag day am loolu nit di bëgg lu rafet wala bëgg njekk wala bëgg jikko ju rafet kon ku gën a yey ci bëgg mooy yàlla ku gën a yey ci bëgg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa gën a jekk ñëpp ba noppi gën a bëgg lu jekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi moom la yàlla gën a jekkal ci lépp ba noppi ràng ko jikko yi gën a mat gën a rafet ba noppi mu doon ki dàqa jëf njëkk jëmee ko ci mbindeef yëpp cofeel googu nag sëñ Tuubaa dafa wax ne nit ki luñ ko mën a may cofeel ko gën ci moom maanaam bu ñu jëloon asamaan ci duy ko ba mu fees ci wurus ak xaalis yàlla tàbbal ci sa xol cofeel moo ko gën ci yow cofeel googu mooy li saxaabatu rasul doon dund cofeel googi day wërteef ndax yàlla moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a yey ci jullit ñi ci seeni bakkan nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëmatul sax di nekk bànneex waaye farata la nga xam ne suñu borom moo tabbal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam warteef gi mu nekk nga xam ne mënut a mat ci jaam bi jullit bi te amul cofeel ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam ñu ne nag kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat mooy topp ko ndax màndargay cofeel day am luy feeñal bëgg loolu bëgg naa yonent bi rek ci sa làmmiñ am na ay màndarga yuy tegtale ki bëgg yonent bi nu muy mel ci jikkowoo jikkoom roy sunnaam dundal ko defe naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna ku dundal sama sunna kooku bëgg na ma wallaahi waaye ku ma bëgg ma ak moom ñoo bokk nekk aljana ëllëg kon cofeel googu lu am solo la lu rëy la loo xam ne jàmm bi dana ko mën a xam ñu ne kon cofeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mahabbatu nabi ibadatun azima maanaam ndeke bëgg yonent bi jaamu yàlla gu mag la nga xam ne dañ ciy jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala di ci jege yàlla te moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kennu gu mag la ci kenn yu gëm yàlla yi moom bëgg sallallahu alayhi wasallam ndax borom bi subhanahu wa taala moo waxoon ne annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim kon nit ki yonent bi moo gën a yey ci ñëpp loolu la sëñ Tuubaa di wax ne yaa man lahul amru kulli wahmini abada wa salli da'man ala man hubbuhu furida kon bëgg yonent bi farata la farata jooju bëgg yonent bi alayhi salaam nekk nag sëriñ Tuubaa wax ne man lam yuhib rasulallah sayyidina muhammadan sayyidi saadaati salmadat fa jaahilun xarrahu bunyanuhu wa yara fil barri wal bahri xisyaanun mahal badat sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sangub sang yi ñi baax ñëpp kay seen sang mooy rasulullah sëñ Tuubaa nee na fa jaahilun nee na ki def loolu dafa réer waaye yéemu ca kat war na ko lu ko war xelam xolam te ci lu mu koy jural gàcca ak tasaaroo rek la koy jural muy ñàkk am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu lan lay jur day indi ak jub bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu lan lay jur day waral nit ki amuk bayalu fi ne liy tinki jaam bi ba doxam jëm ci yàlla yomb mi ngi koy amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy waral sunu borom wax ne subhanahu wa taala ñi ñëw indi ak dëgg ñooñe kat te dëggal ca lañ nekkoon ñooñee ñooy way ragal yàlla ya waaye lan la leen di juróon lahum ma yashaa'una inda rabbihim xam nga loolu mooy indi ñu naan diw am na kun fa yakun ak bu nee na am mu am ak léegi la nga gis su taxaw fee di wedd naan loolu kenn waru ko am déedéet yàlla nee na ñi dëggal te ragal ma te jëfee ñooñe nag lahum ma tashaa'una inda rabbihim luñ bëgg fa yàlla rek mooy am wallaahi loolu alxuraan la wallaahi luñ bëgg fa yàlla mooy lan lu tax lu zaalika jazaa'ul muhsinin yàlla na loolu lay fayee gaa yi rafetal kon ndake bëgg yonent bi dana wammatal nit ak jub wammatal kooku ragal yàlla ba may ko loolu boo gisee sëñ Tuubaa di wax ne yaa malikal mulk li wasaxta duna jawan fil mulk wal malakuuti dahra yàlla mu mën a féey ci mulk ak malakuut am sañ-sañu di fa traîner ni ko soobe mooy li yàlla dële lahu ma tashaa'una inda rabbihim gaa yàlla ko wax di tey par exemple ki moom kër gi bu ne woon ku respecté norme yi di xëy heure di wàcc heure liggéey ko ba ren di déwén danaa la may liberté boo fekkoon journaliste bu takkee karawaat nu jaaduwul sax ma ne la tekkil boo defee nangam ma ne nangam parce que sa liggéeyee la ko may koo ne tekkil sa karawaat ak da ngaa yéex a xëy ak bu dugg la ko may mooy jëfa la ko may lay tax nit am indépendance ci suñu borom ba mën a wëndeelu mooy fii dëggal ragal yàlla jaamu yàlla bu dee boo ko jegee ci jëfal ko li mu bëgg doo am ci moom benn cër kon lu muy jaree sonn ginnaaw ku topp ko adduna sax mu fal la defe naa xanaa du këy du waaye bëgg rek président ko signé
kon ana ñim samp ci yeneen cellules yi ngir ñu mën a taxawu la ci def bu ñu connecté wutoon ci gouvernement bi noonu lay mel yàlla bu amut ay xejj ba xejj yàlla yi sañ mën a def lu mooy lu ay bëgg ci yàlla lay jógee directement kon lu jaraloon yónni yonent ñuy rey nit ñuy dee day yónni boroomi xam-xam nit ñuy wét jëlu ko woon di bu bopp kon nañu bàyyi xel ne sunu mag ñi bu ñu leen bëggee déngat du ñu am fu ñu sukkandiku waaw du ñu am fu ñu tukkandiku loolu lay jàngale mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jub lay jur jubug ragal yàlla may la liberté nga mën a am nag indépendance bu wëndeelu ci nguuru yàlla gi te loolu mënoo koo jaare lu mooy ci yonent bi alayhi salatu wasalam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay am lu muy jur ci jaam bi mooy dafay suuxat ci biir xolam garabu meññet mi muy jur mooy branché wu ci biir ay cëram ba yóbbi ko sawaru mën a jëm ci yàlla ki yonent bi cofeelam ne ci moom fi ne du tayeel jëm ci yàlla mukk ki naan doosub leneen mën na koo jural cawarte ku def denn mu mën a def 10 fekk lam jëfandikoo ko waral waaye ku cofeelu yonent bi ne ca biir xol dafa lay may force mën a jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala yonent boobu nag bëgg googu nga xam ne sëñ Tuubaa bëgg na ko daf ko jëlee xool saxaaba yi ni ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool sidna Abu Bakrin as-Siddiq defe naa kenn mënta misaal bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam te ñëwuloo ci sidna Abu Bakrin as-Siddiq defe naa jàngkati histoire yi xam nañ keroog waxuma dara jëkk wuy ji gi mu ko wuy ci ab wooteem dëggalal ko ci lépp waaye da ngay indi histoire gàddaaye Makka jëm Madina Makka ak Madina 450 kilomètres diggante bu sori la keroog bi ñuy gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam sidna Abu Bakrin day dox jiitu ko daal dina wóorul ndax mën naa am dara ne ci kanam bu doxee ba yàgg mu ne mën nañ ko bett ci ginnaaw daw ñëw ci ginnaaw bu doxee ba yàgg mu ne mën naa am ko jóge droite mu daw ñëw ci droite ba yàgg mu ne baa kee jóge gauche mu daw ñëw ci gauche mujj daf ko boot Seydina Abu Bakrin ngir cofeelam ci yonent bi alayhi salaam bi ñu ñëwee ci xunti mi lu xew dana yonent bi taxawal mu taxaw mu yéegal boppam bale ko ba xunti mi set mu simmi mbub mi mu yoroon moom Seydina Abu Bakrin sakke ko pax yi ba noppi ne yonent bi boot yonent bi tàbbi ci biir xunt bi tàllal ay tànkam yonent bi sonn na ci dox bi mu jël lexam bu sell ba teg ko ci pooju Seydina Abu Bakrin di nelaw Seydina Abu Bakrin fi mu tàllal tànkam ndeke am na pax moo xam ne jaan a ngi si mu sakke ko tànk bi jaan ji di fet dangar ji di yéeg Seydina Abu Bakrin nu ngu wute yëngu ndax Rasulullah mi geggoonu ci ab poojam di nelaw allahu akbar jaan ji di fet ba dangar ji yéeg ñaqu Seydina Abu Bakrin toq ci kanam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yëglu laaj ko lu mu doon mu ne ko daa am lu ma laal mu door koo ñaan mu sedd ci moom ba ñu àndee génn mu laaj ko ana sa mbub mi mu ne ko sakkee woon naa ko pax yi keroog la ko yonent bi ñaanal yàlla ëllëg fa may ne ci maqaama naa fa ànd ak Seydina Abu Bakrin lan moo may loolu Seydina Abu Bakrin mooy cofeel moo mayoon loolu Seydina Abu Bakrin as-Siddiq ana Bilal ibnu Rabah bi yonent bi génnee àdduna dafa dem Sham moom Bilal waaye ñëw na Madina benn yoon bi mu ñëwee lan la xew nodd jot mu nodd Bilal moo daan nodd waaye bi mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad mënta eggale rasulullah rongo ñu sotti ko mu jooy Seydina Abu Bakrin jooy Omar jooy Ousmane jooy Ali jooy Madina gépp maasandoo di ni ab mbott di def ci déeg ñëpp di jooyandoo Madina gépp di jooyandoo ci fàttaliku seen sang bu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu moo juróon soxna soosu keroog Uhud bi ñu reyee baayam rey borom këram rey càmmiñam ba mu ñëwee laaj ana sama borom kër ñu ne ko faatu na mu ne ana sama baay ñu ne faatu na ana sama càmmiñ ñu ne faatu na mu ne ana Mustafa ñu ne ko rasulullah nga ne mu ñëw ne ko kullu musibatin ba'daka julalun lu mbir diis boo fi nekkee rek woyof na ñàkk gi baayam yëgatu ko ñàkk gi ndeyam yëgatu ko ñàkk gi dara yëgatu ko ndax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la bëggoon ana imaamu Malik boroom xam-xam bu rëy boobu bu ma saa tudd yonent bi day sëgg na cell ba ñu nekk ak moom ci jataay bi dañuy jaaxle bu ñu ko laajee lu tax mu ne li may yëg boo leen ko xamoon doo leen ma laaj lii may def lu ko waral te bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam moom ana ñoom Jaafar ana ñoom ana sidna Ali karamallahu wajhahu ana sidna Ousmane ibn Affan ana sidna Omar ibn al-Khattab nga xam ne keroog bi yonent bi wàcce génne àdduna dafa paralysé wax ne bu kenn wax ne Muhammad génn àdduna kon cofeel googu moo woyoon ci sahabatu rasul ñu am yitte jooju ci bëgg yonent bi alayhi salatu wasallam di ci dox noonu ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bëgg googu Sëñ Tuubaa daf koo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam donn gi mu ko donn dafa wax ne
yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gii ma la bëgg sama biir xol lim ma jëkk a jural mooy lu waay di war a bëgg ba loola dox sa digganteeg bëgg la loola laa bëggatut man lu waay di bëgg ba tax loola dox sa digganteeg bëgg rasulullah loola laa bëggatut jiital cay soxna ay doom wurus xaalis naari góor lu waay war a bëgg sa biir xol rek amul place ci xolub Sëñ Tuubaa maanaam bëggul doom bëggul dara bi man bi xubbihi nasiitu layla waaw wa dahaban wa fidatan wa xayala allahu akbar ci Sëñ Tuubaa azaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbaka alwalada allahu akbar li far ci biir xolam ba amatul lu muy bëgg mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaadimu rasul yonent bi rek la bëgg doom ci xol déedéet mu ne mahat mahabati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahliina wal walada sama xol bii de doom amu ci wàcc waay ak ni doom neexee ni doom neexee amu ko ci da ko da cee faru moo tax daawul foofu doomam du seen doomam ree du ko def yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam rek li gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa xàmmeetul benn guu ndax rasul xam nga nit mën naa bëgg bay kiris di daanu mais dem ba xàmmeetul suukar ak kaani ndax bëgg rasul la amatul benn guu bu mu masee ndax yonente bi alayhi salaam ñu bëggoon allahu akbar nga xam ne amatul dara lu muy bëgg wala lu dul yonente bi alayhi salaam bëgg googu mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu mën koo fàtte loolu lépp man koo jeex ci moom lépp moo waral mu wax la ki mu bëgg mooy kan ak lu tax mu bëgg ko ak kii la sopp kan la waaw waaw kan la sopp daraja bi ko yàlla jox inna ibna abdallahi faaxal xalqa lafzan wa maanan wa xalqan wa xulqa sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na doomi abdullahi ji moo kawe bindee fii ci wax ak ci maana ci jikko ak ci bind muhammadun zaharat jahran siyaadatuhu li kulli xalqin suhuru shamsi wal xamar Sëñ Tuubaa ne ni jant bi naan dang leer la weer wi na dang leer la ni la rasul ay gën a ñëpp leere sallallahu alayhi wa sallam man zanna anna al muntaqa mislul wara fa wa xumnun qalbuhu ma nawwira ku jortu ne sama waa ji ma bëgg kel mel na ni moom waaye dafa ngoog boo xam ne xol ba dafa kastewu daree leer nekku ci fala taxiisu ibna abdallahi bil fudala inna al kawakiba yuxfi saasina maaru Sëñ Tuubaa nee na waaye bul dendale doomi abdullahi je kenn billahi bul ko dendale sax ak i bidiw bul ko dendale ak i weer ndax ay bidiw danañ tabbi ci seeni kër suux te rasulullah ak reeram day jolli waxtu billahi bul ko dendale kenn sallallahu alayhi wa sallam mu ne kii ma bëgg man wa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wala mislu xattu lan yura waram yura fi cheemi rasulullah na bind ba mel ci jekk Sëñ Tuubaa nee na noonu la mel ci jikko sallallahu alayhi wa sallam jikko ji dafa mat bind ba mat nee na ku mel ni moom kenn mësu koo gis muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya jol makka darajatul muxtaar hibbil mursile biatila darajati rusule darajatul muxtaar jol makka hibbil mursile biatila darajati rusule waaw jërëjëf sëñ Abdou Lahad kon da lay woon ba tey ki mu bëgg rek lu mu doon li wolof di wax ne lu rëy mbuum dee ca waaw kon mi ko wallahi looloo tax mu lay wax ki mu bëgg kum doon mu ne Muhammad sayyidil atbaa'i wa ru'asa al mustafa al mujtaba saafi min al kadar Allahu akbar Sëñ Tuubaa ne yonent bi mooy sangub ñépp mooy ku sell ki amul benn taas moom rasulullah rasulullah saakal karimu lati masala muntaqaba min afdali nas mun anshawatul qadar nee na ba ko yàlla sosee amul benn gàkk amul benn taq nat bun karimun salilun min kiraamin salilin min kiraamin xiyaari saadatil kiram min xiyaari saadatil otar nee na Sëñ Tuubaa nee na nat bun ab sang la karimun bu mag salilun min karimin salil ci askan wu sell la bokk ci tànneef ya la bokk mu ne mooy ki nga xam ne ba ko yàllay tànn xalistufa min shirafin ma ata ahadun minhum bi faxishatan turwa an il athar bal kulluhum min nikaaxin la sifaha kama
xakka dawlu ilmi wal irfani fi siyari allahu akbar kenn gu rasulullahi ku mas a sëy ci lu dul ak bu mu amut ñéppam ci aw yoon lañ sosoo cay maamam muhammadun najlu abdullahi man nasalu li shaybati alhamdi najl hashimi lwachar wa ibnu abda manafin bu qusay wa kalaabin bun morata axil xafar wa ibnu kaabin salila lu'lu'in saaki ibnu xaalib najl fihri zamer indi la silsila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fam cosaanoo ba kam doon sallallahu alayhi wa sallam mun la mooy koo xam ne wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaaqi allah kal amlaaki wal bashar ci darajaam la yàlla bind malaaka yi ak mbindeef yi wa ka samawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal baxri misrihi wa ci nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garab yi ak géej yi ak suuf yi ak asamaan yi ak lépp ci darajaam la ko bind wa hakadal jinnu aydan ndax bahaim yi ak jinne yi jamaadaat yi lépp ci daraje rasulullah lañ ko bind sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy ki nga xam ne moom yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla jiital ci lépp ba tax man bëgg ko boo ko xamul dama la bëgg a wax ki mu doon di la ko jàngal par benn daan na kookee mooy ki nga xam ne ay jikko yim làmboo ak melokaan yim làmboo buñ demee ba ëllëg yowmal xiyaamatul akbar ba yàlla wuññi ba njàqare yiir nit ñépp ba fu waay jëm jaaxal la nee na ku dul ahmadu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa bopp rek ngay tal nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek yow ma taqulu jamil rusul wal kurama nafsi si wal muntaqal muxtaali min duna yonent yëpp koo ak danaa la sa bopp laa tal négal ba ma rek la sama situation rasulullahi rek ay taxaw ñëppay tiit rasulullahi rek ay taxaw naan ummati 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 sama xeet wa sama xeet wa sama xeet yonent boobu nag bëgg gi ko Sëriñ Tuubaa bëgg dafa wax ne bu bëgg naa ko ba bu fekkoon ne deretam daa war a tuur moom rasulullah man nañ xotti sama yaram sama deret di wal allahu akbar dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadi sama deret nay wal bu rasulullah waree wopp lu ko nar a dal nañ ma ko teg mu dal ma man ahmadou bam dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada jël naa sama deret jël samay doom jël samay alal jël sama lépp def ko njotug rasulullah ku rasulullah amee loon bor boo yemee sama doom yóbbul boo yemee sama alal yóbbul boo yemee sama deret yóbbul sama jëmm lépp mooy njotug alayhi salaatu wasalaam foofu laa teg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xaadimu rasul mu ne ku rasulullah ameel bor ku mu yoreel bor waaw dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada loo ci jot jëlal sëñ Tuubaa nee na ku rasulullah ameel dara bu romb sama alal yóbbaaleel loo ci jot jëlal bu romb sama doom yóbbul bu fa dara nikkul tam laaj deret ne wal saa jëmm yóbbul na jot rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg gi ma ko bëgg mu alayhi salaatu wasalaam muhammadun sinatu dunya wa ladatiha nee na taarub adduna ak bànneexu adduna mooy rasulullah sallallahu alayhi sëñ Tuubaa nee na ku ne seetal loola neex waaje takkal wurus takkal or demal fenn waaye man siinatu zahiri wa batini maa kaw nii xaadiman lahu mutabaa sama gànjar gi ma waaje ba ku ma séen na cay waaj nee na mooy topp rasulullah ak bëgg ko rek loolu laa takkee galoo yoo xam ne ku ma séen xemmem na ku ma gis bëgg di man te maa nga takkee loolu ngir bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonente boobu mu bëgg sallallahu alayhi wa sallam dafa yegg ci ba ne bu ma woppoon bu wuti docteur bu wuti ku ma ñaanal xam nga kan mooy sama comprimé kan mooy sama pikiir muhammadu rasulullah sifaa u jismi wa shifaa u qalbi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam dama ci bëgg lu ma ne la moo ko wax ci yonent bi rek wax la fi mu ko wax waaw loolu laa ci jub nga wax mbind ma waaw wax la fi mu ko wax dëgg la waaw nga xam ne moom du luñ koy lijjanti waaye shifaa u jismi ndeysaan wa shifaa u qalbi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam bu ma tawatee boo nee sawet boo nee muhammadu rasulullah wér naa wér naa lu ma mën a dal rek boo ko tuddee ma wér sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ma fa gën a sori ci àll ba bu ma gis mbokk bu ma gis kenn waaye muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxaati lu ma sori bu ma dégg laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu ma ko déggee daay mel ni maa ngi ci biir mbooloo mi muhammadun dikruhu turam wa unsi wa mafraxati mooy sama wéttal mooy sama mbégte wa nuuru xalbi sama xol li koy leeral ak samay cër wa aadai samay cër li koy noppal mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonente boobu nga xam ne moom laa bëgg man Serigne Touba xaadimu rasul maa ngi ciy sant yàlla ci bëgg gi ma ko bëgg xamitu ilahi bu shukri lahu ala jas bi qalbi li xubbi nasiha dama ci sant yàlla bi mu raxasee sama xol tabbal ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu bëgg yonente bi moo tax mu def yonente bi muy àjjanaam
def ko muy farataam mu dig naafilaam di leeru xolam dib yóbbalam dib taaram wasilati wa jannati muhammad salla alayhi bi salaami samadi kon mooy sama ajjana wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayidna shafiana muhammad salla alayhi bi salaami samadi kon sama lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la aw ma dara lu may desal aw ma lu may ten waaye yëmu ci de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu ma ko bëgg daa tax joxuma ko lii bàyyi lii xam nga léegi-léeg nga am sëb sëriñ ñëw gaare oto bu rafet coppati dara jox ko duggaat soto del waaw la nga denc ëpp la nga ko jox sëñ Tuubaa na dana jumlatu maali wal midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa babi ni juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam lu ma am samay xalimaak saay daag saag moomeel ak lépp jox naa ko Rasulullah jox ko saa ruu jox ko saay doom jox ko saay way jur jox ko lépp sallallahu alayhi lu ma moom rek jox naa ko Rasulullah ndeysaan sama lépp yaa ko moom aw ma dara lu may denc yaa moom samay weer yaa moom samay bëccëg yaa moom samay at yaa moom sama léeg daana yonent boobu nag ma bëgg man Serigne Touba dama leen a bëgg xamal ni maa ngi leen di giñal ci yàlla billaahi la wax lam yaati wa laysa yaati mislu ibni abdullahi dil ayaati nee na giñ naa ci yàlla mës ta ñëw te lu ñëw ku mel ni rasulullahi wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka misli sayidi sadati laa yusurul qadr mislahu walam yuzarhu wa huwa alxaq xalqu wal fardu wal alam nee na yàlla mës ta andi mës ta dogal te du dogal ku mel ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yàlla la neex mu ne yonent bi kenn ku mel ni moom du toog billaahi nee na loolu yàlla rek la neex mu ne bëgg gi ma ko bëgg moom yonent boobu nag dama la caa bëgg wax mu ne la dama koo bëgg ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dox duma ko lalal li sér duma ko lalal maanaam di ko lalal ay sér ki tappi waaw nee na fonk naa ko ba bu ma ko séenoon mu ne jëyi tànk bi saa bleex laay roon ci ron daal allahu akbar yàlla xaddi jaxaltuhu turaaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadlihi wax day am seede aka neex bu jëlee tànk ba nag na ko tegg ca kaw sama lex ba man na ko niit ba noppi galmatuma xarkanam moom bu jekk xaadimu rasul ndax cofeel gi mu am cofeel gi mu am ci moom nee na bu may lal sama lex laay lal daana bëgg naa ko ba bu ñu àndoon ci gott di dox ak dégg na sañ jëm ci rasulaay du ma daw di ko xar di fàq bu ma séenee jaan yëkkati bopp ba nee na du ma daw di daaneel jaan ja bu ma séenee jiit di ko fet nee na du ma daw jëm ci jiit ja nee na ba te ma seen jéggi na caw wala ma seen jaan ji nii rek daw naa dëpp sa lex ba ci kaw jaan xaddil wiqaayat rek jëlin ba min shawkati maa yu doxal aqraba jiit ji sab lex lay fekk rasulaay joggi ca ba ca des dégg di jam fi ba jàll rasulaay jéggi ca ba ca des nee na foofu laay lal rasulaay sallallahu alayhi wa sallam tax bëgg ma ko nee na yonente boobu nag bëgg googu ma ko bëgg tax na ma di ko xemmem waxtu wu ne di ko xalam waxtu wu ne sallallahu alayhi di ko yuutu waxtu wu ne bëgg ko ba sëñ Tuubaa kenn mës sa xam mbindinam mu wax ci wax ju nuru lu diis xanaa ci Musaylimatul Kazaab rek waaw Musaylimatul Kazaab rek contre gi mu contre yonente bi taxoon na sëñ bi dal ci kaw Musaylima dalla Musaylima xiina jaara man fi samaa'i wa ard laa yu jaara dillata man wastal malaata qawwata wa baala uryaanan jahran sarata sëñ Tuubaa nee na toroxte gi dal Musaylimatul Kazaab mooy dem ba ci digg mbooloo ñëpp wër la nga tekki si tuwal capp fa tuur fa ndox faj fa aayu gàcce gala dal na mu toll noonu la Musaylimatul Kazaab toroxe ba mu ko bindee mag ñi dañ ne ko Mbàkke yow de sa xalima kenn mosu caa xam lii waxi nii mu ne ku xamul teggini saa waa ji doo xam saa teggini xalima maa la ko sallallahu alayhi wa sallam sama waa ji di Rasulullah ku xamul tegginam xamoo puwaaram xamoo dayoom doo xam man li may bind man Ahmadou Bamba nee na du ma bind dara lu sedd jëmee ko ci yow daal di wax ne man zanna annahu yulaqi ahada yumasilul muxtaar foofu alhada ku jàpp ne da nga dox ci àdduna di wër ba gis ku mel ni Rasulullah nee na yaa ngi juum nee na ku jàpp ne ku mel ni Rasulullah am na yaa ngi juum ku jàpp ne kuy dend ak Rasulullah am na yaa ngi juum waaye man sakk fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa jaahilun wa zaahilun ku jortu ne Rasulullah ak jiitoom ku ko umpalee xamoo ne moo jiit dof nga réer nga alku nga torox nga sikki sàkk rek ne Rasulullah jiitu nee na loolu dal na la mu ne lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruisa man moom leer na man nañ ñi man Ahmadou Bamba ne Rasulullah pee billaahi yàlla ko jiital lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruisa sëñ Tuubaa nee na luñ tegale gaa yu baxee topp Rasulullah gaa yëpp a baax am na ñi dara ji suñu borom
waaye Moustapha ne ca kanam sallallahu muhammadun nadiruhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati nee na kun koy dendaleel mës ta ñëw te du ñëw ñetti jamono am passé présent futur ñetti jamono yëpp ku ci mel ni rasulullahi doom muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aati wa taati minal bushar ñëwee ñëpp moo leen gën ñi fi ne moo leen gën ñu war a ñëw ñëpp rasulullahi yi leen gën sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente boobu nag huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wal xabibu wal imaamu wa dalil mooy ki yàlla soloo huwal habib annabi moom la yàlla sonoo wal rasul moom la yàlla yónni wal xalil mooy xarit ba wal xabib mooy soppe ba wal imaamu mooy njiit la wa dalilu moom la yàlla joxoñ mooy ginde ba ku ko toppul ci moom foo jaar ci ñàll la jëm ku toppul rasulullahi réer sallallahu alayhi wa sallam laxat tabayyana li kulli ihtidaa annam na abdallahi xayru muqtada Sëñ Tuubaa nee na ku amuk jub xam na ne ka gën ci ñu war laa roy topp la kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente boobu nag sallallahu alayhi wa sallam képp ku amuk yëkkati ko xam nag ak jiitoom ndax yàllaa ko tànn yàllaa ko jiite mu bëgg ko ba Sëriñ Pape dafa am benn bis ci géej gi te loolu ku neex maam Sëriñ si la nettali da ko xam nga sëñ bi bu mësaa naan café du saf suukar sëñ bi mës sa xam suukar ci rek xel li maanaam boo daan jël suukar jël kilo suukar di ci defit ci benn kaas bii mënta xam caf nga suukar ci mos ko maanaam caf nga suukar sëñ baa ngi ko daan xamee ci booy suukar day jël xalima bantu xat wala bantu jalambaan di ko ci yëngal gis muy liddiku comme kol comme laalo mu xam ne ndox baaxut a jàppoo mu xam ne saf na am na bis boo xam ne da koo xelli jox ko Cheikh Massamba Mbacké Cheikh Massamba góox ko ne ko Mbacké saf na de mu ne ko man de yàllaa ko bu rasul yàllaa ko bu yonentam daf maa saf ba suukar safatu wallaay allahu akbar cey sëñ Tuubaa wallaay su buri te loolu def na ko ci géej gi lu doy waa daal ci nettali te loolu mi ngi ko nettali ci sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbihi rijalu samadi ba mu ko jàngee dana karilil bayt sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbihi ibadu samadi na rijalu samadi mooy malaayka yi teewoon Badar gaa yi teewoon Badar ibadu samadi mooy malaayka yi teewoon Badar daan na maqdumuna mii nag laa leen bëgg a leeral tekkee ko boppam daana bi ma nekkee ci géej gi egg naa ci bëgg yonente bi bu ma naanee café sukkar si du saf bu ma naanee warga sukkar si du saf fa jaani kan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi kalimatin qad istaxraqil mazahiran wa batina keroog yonente bi mu ñëwee wax na ma baat boobu daa man suuxal liggéey bépp dane ma maa ataytuka hadihi l marra illa li ushidaka yaa qadimi bi annaka ahabu min saati nafsi jërëjëf tey jii nag li ma tax a ñëw yow Ahmadou Bamba seeral la na neex nga ma ba yaa ma gën a sama bopp man te sayyidina maqdumuna Muhammad alayhi wa sallam la ko may loolu mooy nungoo bëgg yonente bi ba dara dus ko saf sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mayoon mu dem ba lu ñuy dàkkantale rasulullahi rek lu ñu koy dàkkantale mu fonk ko lu ñu cay tudd mu fonk ko lu ñu cay wax mu bëgg ko ngir jeex gim jeex ci sallallahu alayhi wa sallam sëñ Moussa Ka dane boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daawunu sore boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daawunu sore maanaam boo tuddee yonent bi rek mu ne kàng mooñ ndax bëgg sallallahu alayhi wa sallam sëñ Pape ku dem bay dajalee rasul ñu di la ko jaay ngir baatu rasul bi rek ay rasul bëgg yonent bi ba tax am koo xam ne fu mu dajee amee rasulam rek ñëw jaay la ko rasul yaa ngi mu jënd nga xam ne engaaru rasul laa moon ci njëriñ waaye bis ba mu ko leeralee ne rasul ak weñ la dana génneel bu ma kenn mandargaale loolu wallaahi looloo tax daawul mus guro daawul lekk guro daawu ko mus daa jaayoon moom yëpp li ko sëñ Tuubaa yi ko leewoon yëpp da koo jaayoon ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wokkutu du tàqamtiku du toxoñu du geesu du lekk pom du tëdd ci lal du sol mbubbam poos du rendi du fob doomam du tëdd ci lal du wicc ci loxoom lépp lu mas a doon da koo jaay ngir na nem ndax rasulullah jaay sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam léppam da koo jaay alayhi salaatu wa salaam la ko may loolu mooy nungoo bëgg yonent bi ba dara dus ko saf sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mayoon mu dem ba lu ñuy dàkkantale rasulullahi rek lu ñu koy dàkkantale mu fonk ko lu ñu cay tudd mu fonk ko lu ñu cay wax mu bëgg ko ngir jeex gim jeex ci sallallahu alayhi wa sallam sëñ Moussa Ka dane boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daawunu sore boo ko tuddee mu daal di ree
giñ naa ne daawunu sore maanaam boo tuddee yonent bi rek mu ne kàng mooñ ndax bëgg sallallahu alayhi wa sallam sëñ Pape ku dem bay dajalee rasul ñu doo ko jaay ngir baatu rasul bi rek ay rasul bëgg yonent bi ba tax am koo xam ne fu mu dajee amee rasulam rek ñëw jaay la ko rasul yaa ngi mu jënd nga xam ne angaaru rasul laa moon ci njëriñ waaye bis ba mu ko leeralee ne rasul ak weñ la dana génneel bu ma kenn mandargaale loolu wallaahi looloo tax daawul mus guro daawul lekk guro daawu ko mus daa jaayoon moom yëpp li ko sëñ Tuubaa yi ko leewoon yëpp da koo jaayoon ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam du wokkutu du tàqamtiku du toxoñu du geesu du lekk pom du tëdd ci lal du sol mbubbam poos du rendi du fob doomam du tëdd ci lal du wicc ci loxoom lépp lu mas a doon da koo jaay ngir na nem ndax rasulullah jaay sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam léppam da koo jaay alayhi salaam amul dara lu muy jublu amul dara lu muy bëgg lu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag loolu moo waral mu jóg di jëf ci moom xam nga boo bëggul dara wax naa léegi na la lépp looy jëf cofeel la koy waral nga mën koo def te cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax mu daan ko xalaat di ko dund ci waxtu mu nekk muy diis ci moom mu di ko xalam di ko bind buy bind jëmee ci moom sax seet ni mu koy wormaale ak ni mu koy màggale ba mandargaal la bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam egg na ci bay wax ne yasu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinata munawwara xoolal loolu ni mu dawee yaram dana ma metti lool ma ne fi ba bàyyi ko fi te sama gët yi gisul madinata munawwara te lu ko tee dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen am na ngant bi mu am ñeent fukki at sañ ci Touba bi mu ko sañcee bi muy dem ci géej gi la am ñeent fukki at waaye bi ñuy préparé war a dem Makka ci la dogal bi wàcc digganteem ak nasaraan bi am looloo ko teewoon a dem Makka waaye mu ne dana ma metti lool man sëñ Touba lan moo may metti mooy ñàkk a dem gi may ñàkk a dem ca Madinatul Munawwara ngir siyaare ji rasulullah te xam nga ne am na ngant ay ngantam leer na nañ bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam looloo ko may bu koy tagg day wax ne yonent bi di bég metti du gën a tar bu ma ko tubaab yi doon teg du ma ko yëg fi ne bu tàmbali woon di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay tàngali ràbb di ko jam du ko yëg nga koy sotti bi teex du ko yëg lu gën a metti ci naqar boo ko dee teg du ko yëg ndax daxaa midaadi xadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu dara la aday ansaani nga xam ne bégloo gi muy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li muy bind loolu moo koy fàttaloo lor yi koy lor ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg googu mu ko bëgg nag moo tax bëggul yonent bi rek yam ci daa bëgg lépp rasulullah boo xoolee buy bind ay doomam ay sëtam ay dëkkaaleem ay dëkkam léppi rasulullahi sëñ Tuubaa da koy wormaal ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gi mu jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yasal xattu rahmaana liggéey bi nga ma séen may liggéeyal yonent bi di bàyyi samay kër di wéet ak lu ma mën a dal leen dama ko yóbbu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax du bind way ci kenn sëñ bi du way kenn rasulullahi rek a xaqu jumlatal wara bil xitma bi nas mi war nas rasuli rahma ki gën a yay ci sama bind mooy rasulullah mag moo dégg mu bind jëme ci moom da lay dénk ñaanal la mag moo gis sëñ Tuubaa bind jëme ci yow da lay dénk ñaanal tàmbale ko sëñ Adama Gueye mi di ko jébbul bu lay bind bu lay dénk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka Cheikh Darou Assane Ndiaye ku ci nekk boo demee fekk ci biir ay mbindam da lay dénk ñaanal Jasaaka lu mu doon waaw fa dum lu mu doon kon da lay dénk ñaanal ba muy wax Cheikh Darou Assane fala tazal fi tuqa haza wa ya aadamu ya muridu in kunta nuur rabbina turidu sëñ aadama gi maanaam mag mu mën a doon bu lay bind jëme ci yow da lay dolli waaye saa yu ñu ne cas xalimaam bay tagg rasulullahi tax a xaqu jumlatal wara bi xitmi bi nas wa nas rasul rahma daana am ndaxuhu bi nasr wa nidam maa dumti qaadiran alal kalaam feeg maa ngi mën a wax sama xalima du fendi feeg maa ngi mën a yëngu sama xalima du fendi lu ma ko yóbbe lu xobbihi lenno awla biya min nafsi lati ihasabiya bëgg ko rek ko waral ndax moo ma gën a sama bakkan sama fitna rek la waaye rasulullahi ma waral di bind moo tax di dal bëgg googu ma ko bëgg moo may jox lépp
mu ne yaquudu lil xidmatil muxtaar rajaau wa xubbuhu lil baari li ma yóbbu ci ma di ko liggéeyal nee na mooy bëggu Sëñ Tuubaa dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg alayhi salaatu salaam bëgg goo xam ne loola daana tax fi ne bari na xasaayit yoo xam ne da koy bind ba noppi nalal ko boppam naan ko baa mu gas ko suuf ndax li mu ciy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci deeyaale digganteem ak moom ak cofeel gi mu am ci moom ak jeex gi mu jeex ci moom jeex googu mu jeex ci moom moo tax lépp lu muy liggéey xam nga Sëñ Tuubaa mës sa liggéey dara séentu co dara lu mu def la gratuite doona kas bin fii ajsaw defuma dara ngir fayu wala nangam waaye bëgg yonente bee tax lépp lu may jëf dama koy def rek te yàlla tax mu ne bëgg googu ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam it dafa dem ba képp koo xam ne safiha man araadaan yasrufi an xidmatil muxtaari babil mina ki gën a dof mooy ki ma bëgg a détourné ci tàggale maag liggéey rasulullah loolu dong nga ko jotalee ku mu joteel nag du fi amee waaw mu ne duma ko ba du fi amee mun duma ko mu ne duma ko ba moo fi gën ñu ne gënu moo fi raw ñu ne rëwu moom doo nga fi ne ñu ne du moom mu ne maag yéen moo ko jaral lépp koo fi dégg mu dajeeg moom kenn doo gis benn histoire Sëñ Tuubaa ñu ne la Sëñ Tuubaa kat ay tool la doon xëccoo ba tax mu jotee tubaab déedéet doo jégg ñu ne ak jur gum doon sàmm déedéet yonente bee fi bàyyi toolam mu ne kenn du ko ruur tool bii nag danaa ko yeesal waaye gis nga ndam li ko ci yàlla may daa wax kenn ci mag ñi ne ko sama diggante ak nasaraan bi ni mel kuy aaye ak kuy def maanaam du fi amee ak ku ne danaa def waaye ban ne kat ji nag ba pënd ba wuri ki doon defe ngi def kii tere téréetu kon leer na mooy li ma waxoon sëñ ma bañ rek na ko ñaari mbër bu ne kaj yu jëkk de ka man xam na kañ man xam na roppee wees dëgg la de loolu la waxoon tubaab bi kaj yu jëkk ji ka man xam na kañ man xam na roppee wees lu waxoon tubaab bi maanaam xam nga léegi-léegi nga ne am mbër rënkum mu ne la rënkum mu kott la foo xam ne génn rek ay jafe waaye xam nga ne fi la képp bokk waaye mënatoo rocc nag looloo tax nag mu ne yonent bii nag kenn mënta dox sama digganteeg di ko liggéeyal kenn mënta dox sama digganteeg di ko tagg kenn mënta dox sama digganteeg moom na ko yawa ndax mooy waaja moom rasulullah daana la yonent boobu nag day koo xam ne ci man mooma léewu ma ko lii bàyyi lii te ba ma koy tagg daa am nu ma koy taggee kon kan moo bëgg a jàpp ne man na maa tourné ci li ma doon jëmee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak fan la benn waaye di sikk sàkkaane man maay xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax ma nekk ci ronu alayhi salatu wasallam bëgg googu mu bëgg yonent bi moo ko yóbbee ñu ne kon bokk na ci bëgg yonent bi topp sunnaam Sëñ Tuubaa yonent bi la roy ci léppam saa kaxtafal muxtafa attaaka annahuma law naa nubuwati saa saw bay na xal na sa jaan Sëñ Tuubaa mës ta juyoog yonent bi ci benn mbir saa kaxtafal muxtafa attaaka annahuma law laa nubuwati saa saw bay na xal na sa jaan bu du doon kii yàlla da koo yónni waaw te yow yónniwu la dañ naan yéen ñaara yam benn ngeen lu tax moom rek nga roy xam nga Sëñ Tuubaa ku am personnalité la sëñ Pap li nga koy xamee mooy day am kook day ñëw fëgg buntu buur buur na kaccat na ko loo bëgg mu ne ko lu ma mos waaw lu ma yóbbu ca kër ga nga fal may pouvoir ma am dara Sëñ Tuubaa daa taxaw ci buntu rasulullah naan ko yaa sayyidi yaa rasulallah yaa sanadi inni la dal baabakal mafsudi min gharar maa ngi ci buntu bi rasulullah yow sama sang bi yow ku tedd ki yow ku baax ki maa ngi mel ni kun jëng sama yittee ma fi ba rasulullah nag kaccat na ko loo bëgg mu ne ko lay set leel yow ma haajatul amiduha si waxti fay ka xafal xal bi wal badani aw ma dara yàlla na lu yàlla joxoñ roy la foo teg ba teggee ma teg roy rek wal xal bi wal badani moom rek aw ma genn bëgg lu may roy la yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye xaf wal xal bi wal badani roy la ci sama xol waaye da roy ci sama jëmm ni ko bëgguma dara lay set leel yow ma xaajaatun aw ma jenn jiite yoo xam amiduha maa ngi koy setantal lu may roy la nag xaf wal xal bi wal badani moo tax mës ta wuuteeg rasulullahi mës na jëf lu juwee ak moom moo tax mu ne dalla la si zanna nii xayral xadim lil Mustafa la si siyaadatu ki gën a réer mooy ki ma jàppe ku dul xaadimu rasul moo tax boo déggee ku xamul naan sëñ bi day woote nangam damay wax toujours ne mbedd mi kenn du ci àtte sëñ Tuuba mbedd mi kenn du ci àtte sëñ Tuuba déedéet waaw bari na koo jàppee sëñ Tuuba na muy doxee ne sëñ bee ko bëgg fekk jegewut sëñ bi laalu sëñ bi nga gis ku ne ci sëñ bi xam melokaanu sëñ bi ba noppi nga lànk Ndoye Bane wax na ko léegi
da ngay defar sa jëm ba ku la gis xam ne sa jëm ba amul morom léegi doo dem ca ña defar seen jëm ba mel noonu nga fekk koo xam ne kenn gërëmut na mel nga bëgg koo xoole sëñ bi sëñ Tuubaa nee na ku ma jorte ki gën a réer mooy ki ma jorte ku dul Xaadimu Rasuul man sa na nii mosoo dégg sëñ bi ne xut bu nangam déet mosoo dégg mu ne xawsu nangam mos ta wax taaju nangam mos ta farju nangam mos ta wax nangam abdullahi wa xadimi rasul jaamu bi yàlla baa ngi nii bii liggéey rasulullah waaye kim le na ñaari maqaama yooyu nag ba yegg ca foo xam ne mu ne su fa yegg ndax bay tool bii bàyyi bii ñaari tool yëpp a mat sëñ Tuubaa daa boole al ibadatu wal xidma day jaamu yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla ba ne rëkk ca moom mu ne ko am na ku ma sàkk ne day leen loolu fa moom mu dellu ci rasulullah ne fa moom ne fa moom ne fa moom ba rasulullah ne ko am na ku ne fee te mooy borom lépp mu dellu fa moom di baagante loolu dalla ne yàlla ala muhammadin wa xaalina muhammadin samad day sëñ Tuubaa dalla ne yàlla ala xayri wara wa xaalina xayri wara li sil wara bu xëyee ci toolub yàlla dajay xëy di xëy ba yàlla na ko tee ngaa gontal am naa waaju ma tax gontal mooy rasulullah mu dabb ci toolub rasulullah gont fa di gont ba rasulullah na ko am naa borom mu def moom mu ne nikki ci loxo moom dalla ne yàlla ala xayri wara wa xaalina xayri wara li sil muy def nii rek muy baagante diggante yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa diggante yàlla ak rasulullah rek ngay baagante sallallahu alayhi wa sallam loola moo waral la ko war ci ibaadaat yëpp lu mu ca noppee def ca loola abudu rabbiya bi xayri sunani ba'dal faraidi wa yu'li minani damay jaamu yàlla ci farata ba ma noppee rek sunna laa ci teg baa xam nga ne sëñ Tuubaa mës sa jullee wenn waxtu ñaari yoon njàpp am njàpp mësu koo jullee ñaari waxtu te fu mu mës a jàppee julli ñaari rakka naafila allahu akbar li ëpp ci parcours am bi booy net li béréb bu mu ci doon naafila lay def ngir dundal sunna si yonent bi maanaam waxtu wu jot njàpp mu bees te loolu nag waxeewu mën a da ko defee Touba ak Mbakke bari mbooloo ma di ko wër ba ca géej monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoog boroomam baa mu xëy fàtte waa Touba loolu la Cheikh Moussa Ka monsieur fu la jëf mooy wàccal boppam wuti ndox waaye waxtu wu jot faaw mu wutim ndox jàppal boppam te ba muy dem moom doo nga ànd kenn wettaliwu ko bëgg nit topp ko xanaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rafiqi kitabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahr xiina aduuru masiri kaw ni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru maa ngi dem de kenn wettaliwu ma te ñiy gëstu ci histoire xam nañ ne mayoon nañ ko sax mu am ñum àndal waaye dana bu kenn dem walu dëggéej la dana mokk te dara du yëngu maa ngi ñii la lu mu yàgg-yàgg may daan ndax borom moo ko wax imshi wala tax si darar rasulullah mii waayam moo ko wax ca Mbàkke bari ahmadu imshi wala tax si darar mu ne xamitu man yaxsi min la darar min kulli shaytaan wa jinni bashir dégg nga li mu wax rasulullah mii waayam moo ne ko imshi rasulullah moo ne ko imshi demal kere bi mu takkee ay bagage am fii ci waaxu Moussa Chiri kenn wétliwu sëñ Tuuba mu ne rafiqi kitabullah alxuraan ji ma bokk laa àndal wal mustafa nabi ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu ak saxaabaam yi waxtu way wareelu ci géej gi ñooñu rek laa àndal waaye masiir yi kaw ni abduhu xaadiman nabi la ma tax a laxasaa yu di dem ca géej ga mooy doon jaamu yàlla buy liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye wa amrul baraaya lil ilahi yasiru bis dana ñëw xam ne lépp ci yàlla lay mujj dana leer na nañ ñi tey fa amrul baraaya lil ilahi yasiru te teewul ba mu tey ne axis nii yow xettali ma wettali ma dimbali ma yow rasulullah sallallahu alayhi te ba mu nekkee ca biir géej ga la mu tar la mu metti lu yàlla yëkkati di ko jox ba ne ko ahmadu yegg nga ko loo ma jëfal am danaan ko bi xormatil mustafa man sirtu xaadimahu bi nas wa nastajan suma misaana te waxtu wu ne confiance am du dañ yàlla yaakaar naa ne xam naa ne lu yàgg-yàgg ak lu dëgër yow laay doy loo yow laay yaakaar kenn wét liwu Sëriñ Tuubaa moom dong moo tax mu ne man zanna nii xayra xadimil mustafa fa innani aqdimuhu bi mustafa ku ma jorte bu ma kenn jorte ku du koy liggéey rasulullah sallallahu alayhi moo tax ki ko umpulee bu mu ko wutal béréb bu mu ko mandargaal dara ndax xamul ci moom dara ba noppi jaayanteeg moom di ko jox boppam waaye di ko tagg nag nan la koy taggee ngir bëgg gi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Pape xoolal xasida ko tudd Mawaahibu Naafi' buy tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koy wormaal ba du ko tudd waaye xoolal dane ko wala udaani ka shu'ara wala udaani ka shu'ara du ma sàmm mbayaan de bu ma sëppee xale ma gi jëm ci yow keneen amul place keneen amul place du ma la ko wax ba noppi gestu di ko wax kenn yow dong la koy wax
wala udaani ka shuara wallaay na jàkk rasulullah ne ko antal karim yaay pur anal xadimu yaay ku baax yaay ku tedd dégg nga lii yaay ku kawe yaay ki gën anal xadim maay ki lay liggéeyal dëhëran udimu nag fii ka senaay diirub jamono sama tagg yi di ñëw ci yow waaye innil xadima ay su uqiimu maay xaadim fu ma fi mën a nekk baye boo xale yi sottiku naay wéet na bal yi takk nañ may wéetal nañ may fu mën a dem innil xadima ay su uqiimu du ma doon xaadim ca Mbàkke Bari ak Tuuba tabbi ci Tuuba bi bañ a doon xadim fu mu mën a nekk ay su uqiimu fu mu mën a taxaw rek may xadimu rasul xadimu rasul jooju mu nekk ak melokaan woowu mu am ngir pas-pas bu dëgër boobu moom ci digganteem ak yonente bi alayhi salaam yonente boobu mu bëgg nag sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom takk ba desalul dara looloo tax muy wax ne ñaar yi ñoo ma yëkkati man innal kitaaba wa rasula samadi xar rafaa kulli bi xeyri amadi Sëñ Tuubaa ne rasula ma taw ak alquran bëgg gi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam looloo taxoon melokaanam yëpp guddeem yëpp bëccëgam yëpp yonente bi la ko jox ci roy ak ci melo ak ci bëgg ak ci jeex dafa wax ne aw kayfa usni ala fardin xawaa xuluxaa an matihi xat wanat lu suñu suwul fetan nee na yonent bi sallallahu nan laay kañe kenn ki nga xam ne lam woon a jikko joo xam ne borom lam mi yëpp lottu nañ ci mën koo takk nuurun darihatuhu bahrun xariatuhu hamman nasihatuhu fi sirri wal alan والذي طهر المولى سريرته فالقلب منه للأمر لا يدل والذي سمته فكر ومنطقه ذكر وخدمته شكر على المنن الله أكبر نصيحته في سر والعلن نور دريعته بحر خريعته أما نصيحته في سر والعلن نور ضريحته بحر لا إله إلا الله أما نصيحته في سر والعلن نور دريعته بر خير خلق الله حمد نصيحته خير خلق الله نور ضريحته بر خيرته عمت نصيحته في سر والعلن نور دريعته بحر خريمته في سر والعلن نور ضريعته بر خيرته عمت نصيحته في سر والعلن